waaw di masawu mbokk yi nga xam ne am nañ ci ay mbokk yu faatu daal ñu ngi ni masawu di masawu Sénégal yëpp. waaw tey taxaw seetlu bi naan rek nekkul ni accident bi taxul sax ñu fàtte mais dañoo nekk ci tiis mais xam nañu rapport Cour des comptes bi duñ ko fàtte ndax mais nag liñ ciy jàngal mooy état bi biñ accident bi amee daar ba am ay mort donte dee ak alal yamuñu dafa woote daal di génnee seen i mesures daal am nañu sàcc alal askan si Covid 19 Covid 19 am na ay ñaar ci kon nag nga woote daar ñu leeral lool parce que mu leen ñu fënatal donc si ma la ñu fexe leneen ñu jéemoon nag taxaw man seen gàncax gi dañ fexe xaalis boobu leer waaw kon daal dañuy bàyyi ak boo xam ne defuñu dara lu tax ñu téye ak parce que ànd ñoo nguur ak ñoom xëy na kasa bi mooy doon seen dem ak dikk mais dara teewul ñun sénégalais à chaque fois ñu leen di soutenir ndax li ñuy xeex ñun lañ koy xeexal waaw li ñuy wax ñun lañ koy waxal mais dara gis nga jimboor yi moom bu faloo bu la day jàpp deful dara ànd da koy dóor waaye nag nguuru yàlla rek a dul jeex nekkoon seen taxaw seetlu jërë ngeen jëf.